tey dama déglu benn vidéo yàlla xam na ko ni sama rangoon tuuru na déglu benn jigéen muy wax ñi ñu tëjoon ñuy wax niñ leen di mbugalee ci kaso yi ak niñ leen di mbugalee ci enquête yi laa ilaha illa allah mu rappelé ma benn vidéo bu ma seetaanoon ci benn góor ci jamono yi faatu maître Sey paa bi biñ ko jàppee defe naa am na ñu bari ñu ko seetaan documentaire paa bi ko police téye di ko enquête ci deewu maître Sey nee na dañ koo takk ci taabul boo xam ne taabul weñ la jël ay këyit tooyal ko takk ci fil di ko maas courant léeg-léeg dañ koy maas mu xëm ne ñu naan ko neel yaaray maître Sey waxal loolu ñu bàyyi mais est-ce que enquête nit am na droit di avouer loo nit ku lu mu waxul est-ce que loolu norme enquête la yéen policiers yi baal leen ma nag de xam naa di ngeen oustaz moom lu ne mu dugg ci déedéet dama leen bëgg a fàttale parce que suñuy frère ngeen ñu nag yéen ñoo bokk ndey ak baay gis nga yii may faral di souligner di ko wax bëgg ngeen bàyyi ko xel ndax ku nekk ak sa bàmmeel de wallahi ku nekk ak sa bàmmeel jigéen ji nee na dañ koy waxloo mu bañ ba mujj partie intime am ñu taal sondeel di ko ci toqal mais ñii ndax ay nit lañ ñii def jëf jii ndax ay nit lañ ndax yelloo na ñoom ñu nekk ay doomu aadama ndax yell na ci nit nga jël courant di tooyal yaramu nit di ko maas ndax loolu jaadu na loolu moo tax torture yi ñu koy tere yow mi koy def wallahi alladi laa ilaha gayru sa yonent sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha yu'adhibu alladina yu'adhibuuna annaasa yonent bi nee na ñiy mbugal nit ñi di leen torturer bu leen foog ni mucc ngeen de yàlla dana leen ko def ni ngeen ko defee nit ñi ñi ngeen téye ci kaso yi di leen torturer yéen ñu koy def yàlla dana leen torturer yowmal xiyaam te torture yàlla gën a metti ñi koy def ci enquête yi yéen ñiy enquête nit di leen dóor nan ngay tiimee nit yow commissaire nga ni say nit dóor leen ko série de 25 minutes ñu tiim yaramu nit ku nekk di dóor du ñu xool kanam du ñu xool ginnaaw dóor a dóor ba doyal mel ni rek xanaa bàyyi ma sax da nga koy yërëm xanaa muus sax boo ko dóora mu yuux nga bàyyi ko mais yow nga ne ab policier nga da ngay enquête nit di ko dóor di ko torturer di ko këdd di ko yuuxu ñii di maas non subhanallah maa ngi leen di fàttali hadis bi ku ko mës a def tuubal te bañ koo defati bañal buñ la ko santee bañal yàlla doo ñëw yowmal xiyaam mu ne commissaire la ko santoon jàpp commissaire de yow lay jàpp ndax responsable nga bu la commissaire noonu jëlal sa loxo dugal ko ci taal bii doo ko def lu tax ngay tiim nit di ko def lu tax sa moroomu jigéen yow jigéen nga di ko jëf ju ñaaw jooju ñaata ñoo génn kaso ñii jaar fa amatuñu ay bët ñii nekk fa mujj dof nekk kaso ba dof wallahi am nañ suñu benn waay kànda yàlla na ko yàlla yërëm su ma ñëwoon ba seet si ko sama àdduna day tukki oustaz man aw ma yaay aw ma papa ñu ngi nii gumbaal nañ ma te fii lañ ma def ba mu gumba biñ ma fiy indi oustaz xam nga ne dama doon gis yow xam nga ma oustaz xoolal lii dafa dem ba dof bi ñu demee ba réclamer ne kii ànnatul ak xelam ci lañ ko génne dañ koy génne même pas 2 mois mu gaañu ñaata ngay gis ñu génn amee laag gi ñii génn yore ay beeke te bañ fay dem yoruñ ko woon ñii ñu dóor leen damm seeni tànk ana nite irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama xanaa seen xol yi yërmande nekku ci borom bi nee na yërëm leen ñi ci suuf man ma ca kaw asamaan ma yërëm leen bañal bul nangu lu mel noonu bul tiim nit di ko teg lu tegoowut xoola handicapé bii ñu wane ni ñu koy def net waxuma ko de dama koo gis de damaa gis kenn nettaliwuma maa ko seetaan nan la ay policier mën a toog ak handicapé locomoteur ne ci moteur am ni ñuy dóor ci handicapé koo xam ne amul tànk yi mu doxee lii ñaawul ku mu ci nekkoon sa frère doo ko def nit bu deful yoon jàpp leen yóbbu leen waaw ngeen enquête def li ngeen def mais mu leer la ne li ngay def ak animosité la ñii jàpp jigéen di dóori kurpeñ mel ni ku ne ci làmb ja bu ngeen mënee xeex làmb jaa ngi nii arène baa ngi Pikine dem leen mais tiim jigéen di ko dóor yenn di jóori kenn nettalu ma ko maa ko gis vidéo yi moom kenn du ne dama koo far ñun ñëpp ko gis loolu ñaaw na ci ay homme de tenue ragal leen yàlla encore waxuñu pour toucher leen mais dañu wax pour ngeen dellu ginnaaw arrière dellu leen ginnaaw arrière dee ngi ñëw dellu leen ginnaaw arrière handicapé ngi ñëw dellu leen ci ginnaaw arrière lii ngeen di def nit ñi mën na leen a dal te ñaata la loolu dal kenn dootu leen yërëm lii dem na ba dagg na relation entre population bi ak homme de tenue yi seen diggante léegi yërmande mënatu cee am mais loolu baaxul loolu nañ ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day mbugalaat ñiy mbugal nit ñi kon nañu moytu lu mel noonu baaxul benn yoon